waaw ñu ngi sant d'abord di nuyu ñi fi daje ñëpp jiital ci monsieur le gouverneur di nuyu aussi monsieur le maire bi nekk fii nga xam ne moom moo jiite commune bi di nuyu également la directrice ANAPEJ di nuyu délégation bi ñu àndal ak population Kaffrine yëpp tey dañ fi ñëw pour jëmmal ndigalu président de la république ak premier ministre am ci wàllum seetal suñu réew wàllum seetal suñu réew bi nag tey mooy ñaareelu fan bi nga xam ne def nañ ko premier bi fii lañ ko defee woon Kaffrine deuxième bi ñoo ngi fii Kaffrine ñu jëloon ci première journée bi ay engagement yi bokk ci ñu fexe yaatal bassin bi ba nga xam ne ndox mi nga xam ne mooy jógee fépp mën a daje fii pour ñu wàññi inondation bi ñaareelu engagement bi bokk ci ñu curer canaux yi maanaam nettoyer ko autour du marché loolu aussi engagement la jël nañ ko entreprise bi ko war a jël sur le plan administratif moo am ay sooxe te loolu su fekkee fan dina ñëw ànd ci ak aussi le monsieur le maire mi nga xam ne aussi jël na ay engagement côté boobu. di remercier rek le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement mi nga xam ne biñ ko woowee sollicité ko ci diir bu gàtt indi na fi équipe bu mag bu nga xam ne ñu ngi commencé liggéey bi ci diir bu gàtt comme ni ko technicien bi waxee bassin bi dana am xóotaayu 2 mètres. mais aussi nga am yaatuwaay bu toll ci 6500 mètres carrés loolu nag dina mën a jël ba lu toll ci 15000 mètres cubes mu doon lu am solo lu nga xam ne dina wàññi wàllu mbënd fii koñ yi nga xam ne moo war surtout Kaffrine 2 loolu aussi nag dañuy wax nit ñi pour ñuy wàllum sécurité ñu moytu fexe ba nga xam ne ñu aar ko wax aussi collectivité territoriale bi nga xam ne commune bi ñu accompagner ci aussi les équipes pour que protection bi bañ mu jur ay accident ñu ngi leen ci ñaax ci fànn boobu di ñaax aussi di wane ne lii ñuy def dafa doon lu nga xam ne président de la république moo ko digle premier ministre di ko jëmmal mooy seetal suñu réew mi nag doon na lu nga xam ne ñëpp a war a taxaw pour loolu mën a antu président de la république ak gouvernement bi dañuy joxe orientation maanaam jëf bi nag ci suuf lañ koy defee maanaam gox yeeg gox-goxaat ak population yi ñoo war a mobiliser wu. moo tax Kaffrine ñi ngi leen di ñaax ne xam ne sunu dëkk bi kenn du ko defar kurul waa Kaffrine ñoo ko mën a defar donc nañu mobiliser koñ bu ñu dem ñëpp daje ñu àndandoo buñ ko defee fii ak juróom benn journée yaakaar naa ne dëkk bi dana set beneen bi ñu boole ci jëmbat garab dafa bokk ci li nga xam ne moom moo mën a naatal sunu dëkk moo mën a taaral sunu dëkk ci jamono yi nga xam ne ñu ngi koy wax changement climatique xam ngeen fu mu toll ñu ngi ci 10 heures gis ngeen nu naaj bi mel donc dafay laaj garab bokk ci suñu aada bokk suñu cosaan beneen bi mooy dafa am lu nga xam ne am na mu daan am bu njëkk mooy dañ daan bale suñu buntu kër yi bale biir kër yi ñu fexe ba loolu ñu indiwaat ko boo demee tey dëkk bu ñuy wax Ziguinchor bokk na ci rare ville yu nga xam ne nit ñi dañuy bale dëkk bi set parce que cet mu ngi commencé ci kenn ku nekk sa comportement kër gu nekk seen comportement ba nga xam ne day ñëw ci mbedd mi état mën na am moyen collectivité territoriale mën na am moyen mais bu fekkente ne nit ñi taxawuñ pour cet googu ñu jëmal ko seen comportement dina jafe loolu ñu mën ko xeex moo tax ñu ngi woo population bi côté boobu fànn boobu ñu taxaw ci ñëpp mobiliser xam ne mbir mi ñu def pour ñoom la ñoom ñoo ci war a jiitu loolu daal la ñu amoon ci kàddu di ko sànni jërëjëf. alors tey en tant que maire de Kaffrine ñëw naa ci deuxième journée bi ci convocation gouverneur jot naa convocation bi pa wax naa ko. et ensuite monsieur le ministre secrétaire d'État Momar Talla Ndao moom itam ci boppam mu yëgal ma ko muy aussi mbirum Kaffrine muy mbirum réew mi ma déplacé wu ñëw ànd ak moom félicité ko d'abord félicité ko parce que ñëpp ay doomu Ndoukoumane lañu félicité ko ci engagement am ci détermination ci engagement yi ñu fi jël ci première journée bi ci diir weer rek mu taxaw ci parce que loolu tamit mooy taxawaay mbir mi du moyen yu réew mi yor taxawaay daf ci yitte mu taxaw ci ba tey ñu mën a commencer travaux yi ba ñu ne ñu fii ak le 6 août travaux yi dina yemb travaux yi nag bu yembee dañ jàpp nañ inondation nag moom kenn mënul prévoir lépp waxtaan wax dëgg ca la ndoxu yàlla kenn mënu ko prévoir waaye au moins jël nañ ay jumtukaay yu ko mën a atténuer bu jafe-jafe amee au moins